lu nekk sama loxo moo ko moom loolu amul ma dem ak dikk parce que nit duñ la teg coono te nit ñi duñu doon sa bouclier gis nga Sénégal mi ngi am ba tey des hommes d'honneur et des hommes de dignité mais politique tëddoo na ni nga xam ni ku nekk jàpp na ku nit àndal rek am na lu mu ciy wut giñ naa ko sunu borom ni sama ànd ak nit wutuma ci lenn lu dul njariñam sama ànd ak nit wutuma ci lenn lu dul njariñub Sénégal et c'est comme ça que j'ai toujours fonctionné et loolu képp koo leen bëgg ci àdduna dem leen ngeen laaj ko wax lu rafet jëf lu rafet toog ak nit bëgg xam loo xalaat ci moom déglu la fekk si la ca na ngay waxee déglu la bu baax a baax nga wax ba pare ma xam loo bëgg bu ko defee xam ni may taxawee bu fekkee ab noonu la noonu laa mos a fonctionner te noonu laay continuer di fonctionner ci képp ku may àndal mooy fexe ba doon bouclier li am nag mooy ni ma ko waxee ci li ñu yor yàlla na leen ci yàlla may ndam juróom benn weer yi kenn dégguma waxuma bi ñu dajee CICAD ñuy def prestation de serment nuyoonte nañu tàppante nañu mu rafet comme ni mu mos a doonee parce que xam ngeen vraiment diggante bi li ci yàlla def te moom laa mos a jàpp moom laa jàpp tey ñu jëm élection législative ci juróom benn weer yi il n'y a aucun contact sénégalais yu bare laaj ma mais lu tax gisuñu la ci liggéey bi mën leen dina baax muñ leen rek day baax parce que mënuma leen wax ni juróom benn weer yi amul benn contact amul contact ak le président Ousmane Sonko amul contact ak le président Bassirou Diomaye Faye aucun contact mais dama jàpp ni danoo jàpp et dama jàpp ni ci liggéeyub Sénégal la ñu ne donc seen agenda mën na ko maye ba nu jib ci élection législative des tentatives de contact ont existé et tentatives de contact yooyu aboutirul on est un parti politique et wax fa dëgg yàlla am nanu lu nu bëggal Sénégal am nanu lu nu xam ci biir Sénégal am nanu lu nu mën a wax pour Sénégal am nanu lu nu mën a jëf pour Sénégal ñaar moo fi des taxaw ni doo dem élection wala nga organiser wu ak ñi nga xam ni mën nga organiser ak ñoom pour dem élection pour mën a la nga xalaat ci réew mi la nga bëgg ci réew mi nga mën au niveau du parlement di ko wax pour que nit di ci bàyyi xel di ko jëfee parce que bu fekkoon contact am na foofu nga koy waxee bu fekkoon concertation association am na foofu nga koy waxee mais bu loolu amul ngay acteur politique am loo xam am loo bëgg wax ci Sénégal bu élection jotee daa def coalition pour ñi nga xam ni ay boroom xam-xam lañu yàlla may leen ñu xarañ ñu mën a dem au parlement représenter Sénégalais c'est comme ça donc balaay problème di am day fekk sax xanaa contact am y a pas de problème pas en tout cas à mon niveau et c'est comme ça qu'avec le PUR avec Taxawu avec aussi ñi nga xam ni ñoo ngi woon déjà en coalition muy Thierno Bocoum Bougane Pape Djibril Fall Anta Barthélémy nga xam ni tàmbali woon noonu waxtaan former seen bloc ñun ñu def jonction pour mën a am ay député pour mën a wax ak Sénégalais yi porter seeni préoccupations au niveau du Parlement nii la mbir yi demee ku leen ci wax leneen rek
xam leen mi ngi jéem